Took life again. Dama ñëw pour récupérer parcelle. Di duma ñëw bu kenn até. Contre le game bi di dirigé. Génne arsenal di ratissé. Di rafal sen kaw ba ñuy saigné. Fook bouki dé génne régné. Baza kay lay rajafé. Di ci fook bép micro bi traîné. Go jigen yeng ci game bi fo nga yow microscope pour mën leena gis. Di dajala ay rap peu dizaine di chop sax minute boy dem ma xir. Grand-père de Rou qui dougu si béjou mi jomil ay domi iblis. Nyom nyobu ay neu nanyi sama kanam fey niggas en derek lay gis. Fok se milliard yon yu respect bay. Consume di break niggas dinga fey. Fok ay rapper u 69. Kumo ti soru no dinga die. Yuko chika u real recognize. Béjou rap trosu bi lera sa eyes. Ngen era bayi doko yulta nger bay. Di defi di malak pirs. Iblis a gano no bach dema. Why tay mo gano bon. Lutak bo marle musul dof. Temo dakon tuf bon. Munga ramé dinga don tuna fils this boy taxaw sama yoon ba doone duma class ndax sama dom nga sun ko defé rek ñaak ku jom apa rap bi sama job moy teji sama galé di konté biye yambar bi duggu jël di joy sama boy koñi dañuy duggu jël di ré dujul ci kanam mala sefer sama rap bu passer dem boy mën ngoko tax téré encaissé cassé yi financé sen mère ñu dem masser la table di jaay ñu beñe beat bejina bulldog xam nga ni munul yombu parcel 22 fi moy ice bop yoon real shit. Yes, si dieul ay real shit, real shit. Yo, yes, si dieul ay real shit. Bejula, bulldog, xam nga ni munul yombu. Parcel, 22, fi moy ice bop yo. Real shit. Yes, si dieul ay real shit, real shit. Go, yes, si dieul ay real shit. Violence sen son yi nakar yi ngeen forcer gal yi ñukay TikTok. Pro nu gal sen bi gis ma ci kenn dama ñoo fomp pousser bi rek tok. Man la as bi fuck. Damay ñow fuck numéro 10 yep tok des bi daga bu damay dox sa di gëna ga damay teup rek di gëna naw niga fok sen game bi dafa gay nak bari ay gay yu nangul li gay xam nañ ni lepp ay lobé na sen ginaaw may non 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 du trambé fay rek féré cassé yi la béli daanu ñu torox ba delu sen dëkk di bay roi bi béji la ñeneen sama allié sen féru mer la len di takal cron mun nga ëpp ay diplôme sa mak mu gël la xam aduna rak ak lo doon doon kilifa munoko doon ba yilif sa pap fem ta gueule faux type. Nique ta mère sale pute. Joue pas le trop petit. Suis entouré de sadique. Dégue dégue sample sa me donne. Watch it digue gambi just lima burger. Woho dégue my sa papa dengue. Sinon n'a la dégue dégue big ay dégue. Fugue donne mangi rini dende niggas motherfucker. Bundu yep like fugue. Yo yakati gambi by wawi sa gaye. Ma yakati gambi la wakbi du bari. Di bawal bugachi ngay langa chi kari. Ya nigga di anke se kase Ferrari. Yo muno do bayi me deke chi wari. Sentu ma chi cowboy mangi chi airy. Some of you niggas then you yeme. Then you dab sa cow then you friend eh. Buki du soru ay gayne fu nga ka bi dega ñu blende regle fete day xagne wër sé kuy jangal mam fo nga yem ay seut ya rabbi kenn la muju te ñeek nangul ndogal mëno jité ñepp bejina bulldog xam nga ni munul yombu parcel 22 fi moy ice bop yo real shit. Yes, si dieul ay real shit, real shit. Yo, yes, si dieul ay real shit. Bejina bulldog xam nga ni munul yombu parcel 22 fi moy ice bop yo real shit. Yes, si dieul ay real shit, real shit. Go, yes, si dieul ay real shit. Good squid. Bang, bang.